jërëjëf jërëjëf mbokki Sénégal maa ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam di leen baal àq di leen baalu àq di leen masawu bi élection yi passé ak léegi defuma benn xew-xew pour waxtaan ak sénégalais yi dama toog di xaar di déglu lépp ñu jéem ko teg ci li nga xam ni moom nañu bëgg a mel mooy teg ko ci yar ak teggin may nuyu kilifa diine yi di leen ñaanal ñoom ñëpp ñi yàgg fi te wér sunu waajur yi nekk ci islaam ñu nekk ci weeru yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñu leen di nokkeel ñi nga xam ni nekkuñu ci diine boobu ñu leen di sant di leen gërëm di ñaanal ñëpp jàmm di ñaamal doo Sénégal bu mu mënti nekk jàmm ak salaam tey jii dégg nañu ay xew-xew muy accident bu metti bu am bi ñuy ñëw ñaanal nañ leen bi ñuy tàmbali dafa jaadu ma ñëwaat ci masawu Sénégal yëpp ñu dégg it démb xawma barki démb am na ay xale yu doon jéem a génn réew mi ci anam yoo xamante ni rafetul baaxul mu amit nattu yu leen dal ñuy ñaanal ñi nga xam ni jóge nañ ci ñoom ñëpp yal na leen yàlla yërëm te xale leen àjjana loolu yëpp it di ñu won sunu responsabilité sunu cër ndax lu dal benn sénégalais jàpp nañ ni ñëpp la dal bu nekkee bànneex la dañ ko war a bokk bu nekkee safaan ba ñun ñëpp dañ ko war a mettitlu ànd jéem ko saafara may nuyu kilifa Benno Bokk Yaakaar yëpp di leen jéggalu dinaa ci ñëwaat léegi ndax xew-xew bi comité d'initiative bi dem leen a bàyyi ak lépp li ngeen fi gis yëpp ci wàllu organisation li ngeen fi gis yëpp ci wàllu mobilisation seen pas-pas seen yéene ak seen bëgg Sénégal jëm kanam moom lañ ci def Benno Bokk Yaakaar looloo tax man sam bopp woowuma ci kenn invité wu ma kenn def nañ ko ñëw ngeen maa ngi leen ciy jéggalu waaye ni ma ko waxee sànq ci kàllaama nasaraan ku nekk ci yéen dinaa sol sama dàll dem ba ci yow wax ak yow moo xam ñu déggoo ci initiative wala ñu bañ ci déggoo mais sama wareef mooy ku nekk ci yéen ma tàllal la loxo wax ak yow Benno Bokk Yaakaar yëpp dinaa ko ci def ko aussi
ci alliance pour la république ay la yéwén ñi ëpp ci yéen jàpp nañ ci bu baax a baax loolu mooy dëgg it ñëpp ci yéen dëgg la balaa élection yi di am ci campagne amoon nañu tuuti jafe-jafe loolu yi dëgg la mais loolu pour man mi ngi ci ginnaaw mës naa ko wax ci benn ndaje secrétariat exécutif u APR wax naa ko it ci benn ndaje Benno Bokk Yaakaar ku nekk ci ñun li nga yéene sa moroom yàlla na nga ci jiitu defe naa ne bi may wax loolu ñu bari ci yéen a ngi toogoon ci loolu laa nekk ba tey ci loolu lay dox ba tey moo tax lu coow li bari lu commentaire yi bari duma ci wax ci sama wàllu bopp Sénégal yi benn la ñun ñoo bokk ndey ñun ñoo bokk baay kon nañuy fàttaliku li rafet ndax loolu mooy jëmale Sénégal kanam leneen lu nit mën ci def rek nañu jàpp ni njuumte la juum nag nit rek lay dal waaye am na ci benn ba ñaari mbir yoo xam ni man la concerné nag foog ma wax ci waaye du ma ci xuus bi ñuy wax dañuy dandal élection yi sama position dama jàppoon ba tey it loolu laa gëm baaxul woon ci Sénégal awma ci woon beneen xalaat lu dul baaxul ci Sénégal na ma ko waxee woon en décembre 2021 ci benn secrétariat exécutif fekk maag samay morom yu bari ñuy doog a génn ci gouvernement ma ne leen réew mi nuroon nag lu dal dama koy nettali parce que ci mbooloo laa ko waxee woon réew mi nuroon nag lu dal mais lii di dox buñ ko artuwul gën baa bari fii ak ñeenti weer réew mi dina am ay jafe-jafe yoo xam ne dinañu metti ñun ñëpp lu mel noonu nag laa doon tiit ci Sénégal moo taxoon ma jàpp ni dandal élection ñu def ko ci jàmm ak salaam ku gañe sénégalais yëpp jàppale la bàyyi la nga liggéey jàpp naa ni loolu moo gën ci Sénégal loolu moo ëpp sunuy jëm loolu de def naa ko dégg naa it ñu wax ba boole ma ci ay guerre boobu ñu ngi yàq ma bëgg xamal waa Sénégal fii ma taxaw musuma wax mbaa ma def ci langue politique muy waa APR di Benno loo xamante ni bu ñu ko nettalee damay sëgg du ma def lu yàq réew du ma def luy boole réew kon loolu jàpp leen ni boobu la ñu tëj wax jooju kenn waxatu ko yàlla dogal na sax bi ma déggee ñuy tudd juge yooyu kenn ki sax
ba tey ji fàttaliku ma fu ma ko mës a nuyoo. dégg naa it ñuy wax ni am na ay candidats yoo xam ne maa leen recalé am na sax kenn ku ci aadu loolu it defuma ko loolu it defuma ko bi ñu tollee ci recours yi ma waroon def naa ko teg ko ci yoon ñëpp yëg ko ñëpp gis ko loolu nag droit ak yoon may na ko candidat bu nekk waaye beneen candidat waxuma ko defuma ko bu ñu amoon nag jataay politique xëy na doon nañu waxtaan sunu biir réeroo yooyu ñu leeral ko ba mu set wecc ma ciy tudd ku mel ni Karim lu ñu wax yépp loolu nekkul bëgg jàmm it moom moo tax di ñu defee élection yi ba ci guddi gi ma gis tendance yi te nag amoon ay éléments de contestation ci sama bopp ndax loolu candidat bu nekk mën na ko def dem ci yoon ne lii d'accord naa ci walla lii d'accorduma ci mais bëgg jàmm réew mi tax ma ne loolu yëpp duma ci def dara duma ci wax dara téléphoné ki nga xam ni moom la yàlla jox ndam félicité ko ñaanal ko bàyyi ko muy liggéey ndax bu amee ndam Sénégal yi fay am ndam ñu ngi nag déglu gouvernement bi ndax yàlla daf ma dimbali ma am ay jaar-jaar yàlla dimbali ma gis yu bari fekkee yu bari kon bon bu may wax ci mbir rawatina réew niñ ko téyee damay xaar ba am jumtukaay yépp jumtukaay yi nag mooy loi yi doxal réew mi décret yi muy àndal walla programme yi nga xam ne am nañ ko yooyu bés bu ñu ko gisee rek incha allah dinañ ci wax sunu xalaat de la manière la plus constructive ndax bu dul loolu loo wax rek daanaka ci nit nga koy jëmale kii nii la mel nële la mel te loolu doonul loo xam ni dina yokkal réew mi dara may nuyu nag sama xarit yi nga xam ni ñoom ñoo organiser lii ñoom ñoo def lii Cheikh Oumar Anne maa ngi lay sant di la gërëm gis naa sa pas-pas sa engagement yow Aliou Sall Latif Zara maa ngi seen Mamadou Ibra Cheikh Oumar Ndey Sali maa ngi gis ñëpp yéen ñëpp maa ngi leen di sant yéen ñëpp maa ngi leen di sant Isaaxa loolu moo tax lim wóorul Moïse Sarr le maire de Sakal ndax yéen la woon ca njalbeen Omar Sow yéen ñëpp li tax tey may installer comité d'initiative damay njaboot biñ ko yëkkatee ñii xam nañ ni dem naa ba ne leen nañu dàq bés bi ndax boo dee njaboot ñi ma wax dañoo bëgg a ñëw
ñi ma wax dañoo bëgg a bokk ñi ma wax kenn waru leen cee jiitu dëgg ne xel dama dem ba ci yàgg yéemu sant yàlla toog sama biir néeg ne man xawma lan laa defal sénégalais yi moo tax ma ne leen nañu changer processus bi nañ ko changer au lieu ñu jógee du sommet vers le bas dañuy jóge ci suuf jëm ci kaw dañuy jóge ci suuf jëm ci kaw danañu waxtaan ak ñëpp tàllal naa ñëpp loxo sans exclusive tàllal naa loxo ñëpp sans exclusive ñëpp laa wax dinaa waxtaan ak ñëpp benn préoccupation rek laa am mooy ku bëgg a jàmm deuxième préoccupation mooy ku bëgg réew mi troisième préoccupation mooy ku gëm démocratie quatrième démocratie mooy ku jàpp ni liggéey rek la ñu war a def ku bindoo noonu mën nañoo ànd mu doon une initiative commune une initiative boo xam ne ñi ñoo koy àndandoo demee ci ndànk-ndànk def ko ba mu mot sëkk kon comité bi yaatal leen ko vous êtes installés mais nañuy wax ak ñëpp man sama wàllu bopp danaa wax ak ña nga xam ni ñu ngi ci Benno danaa wax ak ña nga xam ni ñu ngi ci biir APR dinaa wax ak ñi nga xam ni bokkuñu ci benn langue politique wala boog seen yëfu bopp la ñu amoon wala boog ñu nekkoon ci leneen wala boog li ñu doon wax ànduñu ci wala boog li ñu doon def bëgguñu ko ku ci nekk dinañ la tàllal loxo woo la ñu ànd bu boobaa ñu def nekk loo xamante ni lancement bu mag a mag a mag lay nekk assemblée générale ou congrès grandeur nature nga xam ni ku ci am responsabilité ku ci am cër ci base bi lay jógee xale yi nag war nañ ci jouer un rôle principal ndax xale yi ni ma ko waxee c'est l'avenir kenn werante wu ko mais Sénégal ak Afrique yëpp xale yi c'est le présent kon kenn du tabax te ànd koog yéen kenn du tabax te jiitalu leen maa ngi leen di sant yéen ñëpp di leen gërëm di masawu ñii nga xam ni ñu ngi woon ci taw bi moo tax ma nangu moon wàcc ci buntu saal bi ma ne ñi taxaw ci taw bi braver ndox mi waruñu maa gën a gore ma dem ba ci ñoom nuyu leen sargal leen remercier leen maa ngi leen di sant yéen ñëpp di leen gërëm yéen ñëpp di leen gërëm yéen ñëpp di remercier s'il vous plaît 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 may leen ko mu conclure may leen ko mu conclure may leen ko mu conclure s'il vous plaît s'il vous plaît maa ngi rafetlu teewaayu ancien ministre yi ancien DG teewaayu député yi conseiller économique et social
lu ëpp téeméeri maire teew nañu fii ak responsable yi nga xam ni ñi ngi jógee ci 46 départements yi maa ngi leen di nuyu pour seen engagement di leen nuyu pour seen détermination. Je vous remercie, je vous remercie, je vous remercie. Khombole Link au cœur de tous les événements de Khombole et environ avec l'appui de dignes fils de cette belle commune.